yow mbokk mi di ma seetaan bu fekkee abonné go gaawal nga abonné te bës cloche de notification bi pour que bépp vidéo buñ mënatee dugal nga bokk ci ñu koy njëkk seetaan te nga laal sem te partager sa mbokkum jullit fii ci seen xam sa diine lay amee lépp ci seen diine di ngeen ko xam insha allah. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin an-nabiy al-ummi al-habib al-ali al-qadr al-azim al-jahid wa ala alihi wa sahbihi al-ghurr al-mayamin. ok, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. noo ngi dellu si di leen nuyu di leen gërëm ci déglu bi di ñaan yàlla mu defal nu ak ubbiku defal nu it ak dégg ak topp ak jariñu. kon niñ ko baaxoon a defee di waxtaan ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kon jamono bi ñu toll bu ñu weesu nga xam ne weesu nañ ghazwatul ahzab ak Bani Qurayza ak la ci ajoon tey jii ñu dikkaat di leen andil li ñu tuddee muahadatul Hudaybiya te mooy sulhul Hudaybiya. ñuy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bu mu doxalee lu bari ci ay xasawaat muy ay jihaad yoo xam ne ay xeex la yoo xam ne moo ko taxawel boppam yi ci des mu yónni ay ndaw waaye dafa am beneen jihaad bu mu doon def lu bokkut ak jihaatu yor ay ngànnaay. jihaad boobee muy jihaad ci wàllu politique ak doxin wu rafet woo xam ne dina mën a taxawal li nga bëgg a taxawal ci lu dul ngànnaay loolu it kon da caa taxaw def ca doxin woo xam ne la mu taxawal sax moo gën a bari li jihaad ci ngànnaay taxawal loolu kon dinañ ci indi ay waxtaan. mu mel ni sulhul Hudaybiya gi ñuy wax ni moo dem ba sabab fathu Makka te fathu Makka doon lu am solo ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax gannaaw bu mu jàllee la diine islam am doole ba ñu bëree bëri seeni xeli bopp lañ jiital ngir ñëw dugg si ci sulhul Hudaybiya googu ñuy bëgg a waxtaan ne kon li ñuy wax la ñuy tàmbalee ci ay sababam ak fa mujj. xam ngeen ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu mu gàddaayee Makka dem Madina waa Xuraysin dañoo dogu ci ni gannaaw gàddaayee nañu Makka dem Madina nag li ñuy fas yéene mooy kaaba gi moom danañ ko tere moo ko aju ci moom te kaaba gi dafa doon lu amoon solo ci arab yi dëkk islam di ñëw ndax dañ fa daan aj si mu doon dëkk bu ñu warmaal. Makka ci bopp mi doon dëkk bu ñu warmaal ndax fa lañ daan indi seeni commerce di ko fa commerce ku am ay woy yu neex yoo woy bëgg mu siiw foofa nga koy indi ci marché bu ñu fa daan taxawal ñu di ko tuddee marché Ocass. kaaba gi it mu doon lu ñu gëm ci seen wàllu dund ñëpp ñu dafa ñëw ginnaaw bu yonente bi gàddaayee nag ñoom ñu dogu ci ni kon arab yëpp danañ leen may ñu dugg si waaye moom mu àndal dootu ñu leen may ñu dugg si fii rek. ñu am juróom benni at yoo xam ni ay jëwuñ demuñ Màkk ñoom ñëpp ñu namm ko amuk cofeel lool ci dem foofee ci Kaaba siyaara ji ci biir loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn guddi mu gént dem ca Kaaba ga umra fa jot ci caabi Kaaba gi ci boppam mu nettali ko saxaaba yi ba noppi it dal di joxe ndigal ci ni nañ waajal umra boobu ngir dem umra ci. bi mu waajalee umra bi daal di wax waa Madina gépp ñu jóg waxit ñu wër Madina ci ay kaw-kaw ñi nga xam ne ay sàmm la ñuy dëkk foofu te dugg ci islam mu jox leen ndigal ne leen ku bëgg a dem na nga ñëw ànd seeg man ñu dem siyaara ji Kaaba gi waaye teewut nag lépp nag mi ngi doon am ci tàng ci ni xaj na rek waa Xuraysh mën nañu ko tere Kaaba gi mbaa ñu dogale ko indil ko ab xeex ci tàng jooju mu tiitoon di ko xaw a ragal kaw-kaw yooyu waroon Madina it loolu mooy liñ ragal ñoom jàpp nañ ni buñ demee yéefar yi danañu leen rey dogale leen ba tax na ñu ca bari dañoo gàntal woote bi bu leen yonte bi woon mu ñu def ñu wax ne daal ñun
na nga nu jéggul daal waaye suñuy njaboot ak alal ji daal tax na mënuñu ko fa bàyyi di dem waaye fekk lay sabab ba dëgg-dëgg ci taayal boobu ñu taayal mooy jàppoon rek ñu yonent bi du jël si buñ demee danañ leen faagaagal ngir mbañal bi ñu xamoon digganteem ak yéefar yi ak tere gi ñu leen terewul ñëw gi moom la alquran di wax ne sa yaqulu laka almuxallafuuna min al arabi shagalatna amwaaluna wa ahluna fastaghfir lana yaquluuna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim qul faman yamliku lakum min allahi shay'an in araada bikum darran wa araada bikum naf'a bal kaana allahu bima ta'maluuna xabiira bal zanantum an lan yanqaliba ar-rasulu wal mu'minuuna ila ahlihim abada mooy da ngeen a jot rek ne yonente bi ak i saxaabaam du ñu del siwaat loolu képp moo leen tax a tayeel waaye la ngeen lay sax wérut noonu la yonente bi génne ànd ak ñi nangoo dem ñi ànd ak moom ci jullit yi mu génn bisu altine ci njëlbeenug diggiw tabaski yi atum juróom benn ci gàddaay gi boo mi ngi ànd ak soxnaam si ñuy wax Ummu Salama lim bi demoon it mat nañu 1,400 ci aw nit ba ñu demee yoruñ ci ay ngànnaay lu dul ngànnaay yi kuy tukki te mooy jaasi joo def ci biiru mbaram rek ñooñu nag lañu ànd daal di jóg nag jëm Makka bi yonente bi demee ba ak fa ñuy wax Zul Xulayfa la daal di ràngal am hadiyoom daal di koy màndargaal daal di armal umra lépp rek bëgg nit ñi xam ni xarit taxu koo jóg dafa ñëw ngir siyaare si daal di yónni it ku ko gëstul mbiri Xuraysin ba xam ci luñ nekk ak nuñ jàppe jóg bi mu jóg bi mu demee ba ñuy wax Hasfaan ci la ndawam loolu dellu si ni ko man de bàyyi naa girug Kaab ibn Lu'ay gépp ñu dajale mboolem arab yi nekk ci peggan yi te li ñu doggu de mooy xeex ak yow terele Kaaba bi ko lii laa fa bàyyi yonent bi daal di dajale saxaaba yi gisoo ñoom ni leen lu ngeen gis ndax arab yi waa Xuraysh woo ñu jàppale leen defu leen ne dañu leen a war a doxe gannaaw rek rey njaboot leen fa bàyyi yëpp bu yàlla dogalee ñu dellusiwaat loos yu ñu takk dañuy doon maanaam dootuñu doon nit ñu complété wala luy seen xalaat wala dañoo war a dem rek aji ku dox suñu digganteeg ne bi ñu xaar ak moom ba ba yàlla dogal ñu dogal suñu digganteeg moom Abubakar moo jël kàddu daal ni yàlla ak yonente bi day xam waaye gannaaw dañoo jógoon ngir umra si jógoonu ngir xare si daal li ñu waroon def mooy nan jawali Kaaba ga rek umra ji ku dox suñu digganteeg moom nag ñu xeex ak yow ba yàlla dogal ci ci doon xalaat boobu la Abubakar joxe yonente bi daal di ci ànd kon bismillah kon nañ jóg def na waaye fekk Quraysh nit bi ñu déggee ni yonente bi génn na mi ngi ñëw dañoo daal di def benn assemblée nationale ñu itam waxtaan ba ñu waxtaanee dogu ci ni Kaaba ji moom duñu leen may ñu ñëw fi dogu ci ni daal dañ leen di tere ñu agsi ak nuñ ko mën a defee léegi nag ginnaaw bu yonente bi dogoo ci bàyyi kon kaw yee jàppale Quraysh ci ni kon léegi li ci des kon mooy nañ jawale rek jéem a aji lu ñu ci fekk nu ci am benn waay bu bokk ci giir Bani Kaab ñëw fekk ko foofu yi moom yonente bi ci béréb bi ñuy wax ñëw fekk yonente bi foofu yi mu nekkoon ni ko waa Quraysh dajale nañ seen mbooloo ba ñëw nga ci béréb ba ñuy wax si Tuwa ni ko Xaalid ibnu Walid képp ànd naag lu mat 200 gawar ñu ngi taxaw ci béréb ba ñuy wax Kuraaxul Xamiim ngir fas yéene kenn du leen faram bu jàll te yoon woowu Kuraaxul Xamiim mi ngi nekk ci yoon wi ñuy jaar pour egg Makka Xaalid bi mu taxawee ba ñaari armo yi jàkkaarloo léegi foofu yi waxtu julli tisbaar jot biñ demee bay waaj a julli Xaalid ibnu Walid programme boobu jëblogul ma nga ci biir yëf dama programme ni day bàyyi ba ñuy julli rek mu bett dina doole faagagal leen waaye bi mu programme loolu far yàlla wàccee àtte julli ragal salaatul xawfi léegi bi àtte boobu wàccee rek occasion boobu Xaalid jàppoon daal di koy rëcc julli ragal moom la alquran wax ni wa iza kunta fihim fa aqamta lahum salata faltaqum taifatun minhum maak ko bu fekkee ne dangaa nekk ci sa biiri noonu war a julli
boo taxawalee julli na am kuréel bu ñëw topp ci sa gannaaw te beneen kuréel bi dem jaakaarloo ak noon ya ngir aar leen booy fa julli googu bu fekkee julli ñeenti rakka la ñuy julli yonente bi day jiite julli ñaari rakka bu jullee ñaari rakka ba taay yu jëkk yi ba jóg taxaw kuréel bi dañuy jóg taxaw daal di àggale ñaari rakka yu mujj yi daal di sëlmal foofu rek lañ maye maa moom mu jëkk sëlmal iliman bu fee bu sëlmalee fekk yonente bi moom mi ngi taxaw fi mu taxaw ñoom dañuy dem jël ngànnaay taxaw aar ñi ñoo ñee yoroon ngànnaay dikk kabar mu ànd ak ñoom ñaari rakka yu mujj yi bu fee bu sëlmalee ñoom ñu jóg fay seen ñaari rakka loolu mooy salaatul xawf ci ni ko alquran leerale foofu yi la wàcc ci bi muy dem di umra boobu loolu bi mu amee nag kon Xaalid xalaat ba mu xalaatoon daal dina koy rëcc dootu mënte am yonent bi wax nañ ne bi mu déggee ñu ne ko waa Xuraysin waaj nañu ngir xeex yow la ne cey waa Xuraysin tuskare ñeel na leen ñoom xare lekk na leen ba ñuy bëgg a jeex te ñu war a bàyyi sama diggante nit ñi bu ma leen gañee bu ma nit ñi gañee lañ bëggoon ci man danañ ko am mooy bu fekkee nit ñi dañ maa rey ñu am lañ bëggoon bu fekkee maa gañee nit ñi ñu ñëw dugg si ci diina ji seen deret mucc seen alal mucc loolu gënutoon ci ñoom fu ma jóg ñu jàkkaarloo ma ne dañuy xeex moom te man de lii ma sama borom yónni ba ñu ma ci dara danaa ko taxawal te danaa ci xeex ba lii di dagg daal di joxañ baat bi ñu fekk sama baat bi ak sama bopp bi tàggale wuñ ko de lii ma sama borom taxawal daal digal danaa ko taxaw loolu la ci daal di teg daal di jóg nag jaar ci beneen yoon wu bokkut ak yoon wi jëm Màkka direct nga xam ne fa la Xaalid ñoom taxaw di ko dogale jaar ci wetu ndijoor gi jëm béréb ba ñuy wax Xudaybiya waaye bi muy dox gileem gi dafa yës bi mu dàqee gileem gi mu jëm wetu Màkka dafa yës nee na ñëpp ne gileemu yonente bi xaswaa u de yës na mu ni leen lii de du aadaam waaye la tëye woon ñay yi ba mënuñoo dugg Màkka moo ko tëye xabasaha xaadisul fili la tëye woon ñayoo ba duggut Màkka mu tëye gileem gi daal di dàq gileem bi mu jëm ci geneen wet mu nangoo dem normal mu xam ne ko lii atabiyaat bi mu dogal ci ñoom mu ni nag Xuraysin de tey du ma woo ci benn baat buy jokk ak mbokk te wuyewuma leen ci lu ñu ma woo luy tekki jokk bokk naa leen ci wuy noonu la wëlbatee naaga gi mu dàq jëm wetu Xudaybiya foofu nit ñi aw mar wu tar fekk leen fi bañ ko jàmbatee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu génnee ak bantu fett ci fett gi ñu ran jox ko benn waaye ne ko demal ca bënn gële mu yàpp teen boo demee nga fett ko ci biir ba mu ko fettee ndox mi dafa fuur ba nit mën naa toog di tànk loolu di bokk na ci mu'jizaat yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def ci yoon woowu noonu la Quraysin yónnee ndaw ci ginnaaw ndaw ñuy ñëw ci yonente bi di ko laaj lan mooy sababu dikk bi mu dikk lan moo ko sabab mu xabal leen ni leen dafa ñëw ngir ziyaare si Kaaba waaye ñu am ci sikki sàkk rek yónnee ba yónni rek ku dem doy ko xam na ne ko yow loo ci wax rek ndax borom daraja ju ñuy wax Urwa ibnu Mas'ud lañ ma yónni as-Saqafi muy kilifa ahlu Taif kooku ñëw ci yonente bi ne ko yow Muhammad yaa ngi dajale mboolem xeeti nit ñi ñëw fii ci sa dëkk ngir bëgg leen a faagaagal waaye na nga xam ne waa Xuraysin de doggu nañu ci ni doo leen forcé mukk ci dugg Màkka loolu na nga xam tey day gis naa ci yàlla ne ñii nga am ci ñoom yaakaar ba tax nga dajale leen ñëw fii li ma gën a ragal mooy dinañ la fi bàyyi boo waxee dañuy jag-jég wacc la fi dem Abubakar mer ni ko daf koy wax joo xam ni xaw naa nuru aw saaga ndax daf ko wax ni ko kàddu ko xaw a ñàng ni ko nun ñooy bàyyi yonent bi di dem xanaa dangaa dof nee na mu ni cal Urwa continue di wax ak yonent bi muy wax ak yonent bi mi ngi laal sikkim bi waaye saa bu ko laalee ku ñuy wax Mughira ibnu Shu'ba day dóor loxoom mu rafet loolu ko ci lii kenn du ko def ba mu fa jógee nag gis nii ñu wormaale yonente bi ak nii ñu ko jàppe ba mu demee ni waa Quraysh xool leen li ngeen di def man de Muhammad nee ma jóge moo raw Kisra ci biir nguuram moo raw Qaysar ci ak rëyaayam musuma gis benn buur bu amee ab cër ca ak nguuram ni Muhammad amee ab cër ci biir saxaabaam yi ndax du jàpp mel ni njàpp te du xaw nañoo xeex ngir xëccoo njàpp ma di ko raayoo bu ñuy wax ak moom it dañuy suufeel seeni kàddu bu ñu koy xool it dañuy damm seen gis te it gis naa ne lii mu leen woo
ak njub la ci yéen moo gën ci yéen nangu leen lii mu leen di wax bàyyi ko mu aj te dem ci jàmm te dama leen di laabir te ragal naa ne bu ngeen jógoon bëgg a dal ci kawam it du ngeen ko gañe mukk ci àdduna bi mu waxee loolu waa Quraysh ni ko déedéet bul wax loolu léegi ren moom duñ ko may mu jàll si mu aj si li ñuy def daal mooy day dellu ren bu déwénee nag mu mën a ñëw aj si bi waa Quraysh nekkee ci xalaat yooyu yonente bi am xalaatu yabal fa ndaw wax leen li ko tax a jóg mu dal di jàpp Ousmane muy ndaw Ousmane bun Affan waaw Ousmane dem ci Quraysh wax leen li tax yonente bi jóg ba mu waxee ak ñoom ba loolu dugg seeni xel ñu d'accord ci ñu ne ko yow mën nañ laa may nga wër Kaaba mu ni leen xalaatuma ko te yonente bi wërut mu leen du ma wër Kaaba gi mukk te yonente bi wërut dañ ko fi téye nag yàgg gam fa xaw a yàgg jullit yi ñu siiwal ci biir jullit yi ni dañoo rey Ousmane bi yonente bi déggee ni rey nañu Ousmane mu ni nag béréb bii du ma fi jóge mukk te damaa xeex ak ñoom loolu yi moo sabab li ñuy tuddee bayaatu ridwaan yonente bi daal di woo saxaaba yëpp ñu leen ngeen ñëw jaayanteeg man ci dee ci xeex ak yéefar yi ba jeex ci tàkk ñoom ñëpp ñu jaayanteeg moom muy junni nit ak ñeent téeméer ba mu des kenn képp jaayante wu te kooku dafa mel ni ab naafiq la ñu doon jaayante ci ron ak garab bu nekkoon foofee am na kenn ci ñi ko fekke woon koo xam ne dañ ko laaj ne ko ana lu ngeen jaayante woon ak yonante bi ci bisub Hudaybiya mu ni ci dee lañ jaayante woon ak moom mu wax ni dañoo jaayanteeg moom ci duñ daw te loolu mooy dañuy xeex ba ñuy gañe mbaa ñu rey leen ba mu jeex tàkk jaayante googu yi moom la alquran tudd ni laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka tahta shajarati fa alima ma fi qulubihim mooy mboolem jullit yooyu jaayante woon ak yow ci ron garab gi day yàlla gërëm na leen nga xam ne seeral na leen seen gërëm ñoom ñi tuddee ahlu bayaati ridwaan bi jullit yi préparé pour xeex far ñu dégg ñu ni kat Ousmane kenn reyu ko far ñu am diir bu gàtt Ousmane agsi léegi nag ñu war a doxale ay waxtaan ci diggante yonente bi ak Quraysh ñaari kuréel yoo war a am waxtaan ba xam lu ñuy dëppoo ci ay wax waa Quraysh yónni ndaw lu ñuy wax Suhayl ibn Amr mu ñëw di ko gaaral sart yi nga xam ne moom la ñu bëgg a doxee ak moom muy ñeenti sart ba ca jëkk mooy nañu wéer ngànnaay yi bàyyi xare bi diir fukki at ndax nit ñi mën a dellu ci seen commerce jàmm mën a am bu ñaareel bi mooy ku jógee ci fii ci waa Quraysh ñëw jébbalu si ci yow dama koy dellu si te koo xam ne weddi na sa diine murtat ba del si ci nit doo ko topp si bu ñetteel bi mooy at mii moom doo ci duñ nangu nga dugg si da ngay bàyyi ba déwén nga door aj si boo defee bu déwénee booy ñëw dana fekk ñun ñu waajal ko ba génn bàyyee la màkka ngir wét may nañ la fi ñetti fan yoo xam ne da ngay aj def li nga bëgg def ñeenteelu sart bi mooy ku bokkul ci waa Quraysh nag bu bëggee dugg ci biir kaaraange Muhammad ànd ak moom ci aw neexit ak naqar mën naa nekk ku bëgg a dugg ci kaaraange Quraysh di ànd ak moom ci lay neexat lay naqar mën naa nekk léegi ñeenti sart yooyu moom la ñuy tuddee sulhul Hudaybiya yépp yent bi accordé ko mu doon mbir mu réeré ci xolu jullit yi bis ci ñoom bañ doogu sax ci ni lii daal war nañ cee waxtaan ak yonente bi ndax jàpp nañ daal li ay njuumte la ndax bokk na ci lañ ko wax dañ ko ne waaw ku jóge ci yéefar yi ñëw dugg si ci dini islam bi nan la ñu koy delloo ci yéefar yi yonente bi ni leen ak it maanaam ki nga xam ne dafa dawee ci noonu murtad dem ñu bàyyi ko loolu daal jaaxal na leen ci seen xol ne yonente bi ni leen képp koo xamante ne dawee na fii fi ñun dem kooku yàllaa ko sori fa afaadahullah képp koo xam ne nag jógee na foofa ñëw bu ñu ko delloo mi ngi ci loxol yàlla te yàlla dina ko won bunt bu mu jaar mu ngi leen ki ñu delloo ñun yàlla dina ko won bunt bu mu jaar ki dawee fii fi ñun dem murtad dellu nag kooku yàllaa ko sori noonu la Omar bokk na ci ñi ci gënoon a jaaxle ci xalaat yooyu ba dem na ci Aboubacar won ko naqar wu mu am ci sulxu bi waaye ba mu waxee bu bàyyi Aboubacar ni ko na nga xam ne kii kat yonente yàlla la te doom mooy ndigalul yàlla lu mu def rek yàlla ko bëgg tey yàlla dana ko jàpp mu jógee fa dem ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ak mu lu mel ni dama wax ak Aboubacar yonente bi ni ko jaamu bi yàlla laa di yonente bu mu yónni te du ma juyoog ndigalam te du ma sànk
bi yooyu tontu jàllee la yonente bi woolu Ali ibn Abi Talib ngir mu bind sart yi dox diggante ma waa Quraysh ne ko bindal bismillahi rahmani rahim. Suhaylu dogale ko ne ko déedéet doo bind bismillahi rahmani rahim ndax waa Quraysh xamuñu lu dul bismika allahumma loolu daal ngay mën a bind waaye bismillah daf ko léegi mos jullit yëpp laa di yuuxu ngir taral googu muy taral ci kaw yonente bi ne Aliyun bindal bismika allahumma. Ali bind bismika allahumma mu ne ko bindal haza ma saalaha alayhi muhammadu rasulullah lii mooy li Muhammad yonente bi yàlla bi yéwénoo ak Suhaylu dogalewaat ko ni ko déedéet doo bind rasulullah ndax bu ñu xamoon ni yàlla la yónni duñ xeex ak yow te duñ la tere kaal waaye bindal sa tur ak sa turu baay rek Muhammad ibn Abdullah ji nga xam ne yonente bi ne Ali faral rasulullah ji waaye loolu bis ci Ali lool yonente bi laaj ko mbind mi faral ko boppam ni ko bindal hada ma saalaha alayhi Muhammad ibn Abdullah Suhayl ibn Amr ni ko bindal lii mooy li Muhammad ibn Abdullah yéwénoo ak Suhayl ibn Amr ci loolu yàlla wàccee ci ak wax yu di dal ci kaw yéefar yi ci soppaxndiku googu di tagg it yonente bi ak jullit yi ci seen rafetul jikko mooy aaya bi wax ni is jaala alladina kafaru fi qulubihim alhamiyata aljahiliya fa anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminin wa alzamahum kalimata attaqwa wa kaanu ahaqa biha wa ahlaha aaya boobu dafa wàcc ngir tàgg yonente bi ci melokaan yooyu di dalit ci kaw yéefar yi ci seen dignité boobu ñuy wate waaye ginnaaw bu sart yi buñ bindee sart yi ba mu àgg daanaka bi mu daat na àgg rek la am ku ñuy wax Abu Jandal ku ñëw di dugg si ci biir jullit yi ndax dañ ko téye woon ca Makka tere woon ko gàddaay te doom yi kii ñu doon fasanteel ko léegi la muy Suhayl doomi Suhayl léegi bi Abu Jandal ñëwee yonente bi ne ko dañoo siñeente ak ñoom kóllëre te duñ leen war kon fokk da ngay jéem a dellu ba tax na dafa dellu mu ne ko da ngay dellu te muñ bi ñu bindee sart yi ba noppi nag yonente bi daal di digle ni kon umra bi ñu armaloon kon nañu daal di yeeweeku mooy na ngeen fecc ko yeeweeku ci umra rek mooy nañu wat seeni bopp te dem aji te ray seeni hadiyu yi ñu andi woon waaye njàqare loolu leen ci dikkal ak jaaxle guñ jaaxle daal nga xam ne daanaka seeni xel nanguwut rek sulxu bi tax na yeex nañoo topp ndigal loolu yi ba yonente bi jógee fa dem ci soxnaam su suñu wax Umu Salama daal di ne ko jullit yi alkunu ndax digal naa leen te defuñu waaye soxna si ku rafetum xel la dani ko waaye dangaa bëgg ñu def li nga digle rek mu ne ko waaw mu ne ko da ngay génn te bul wax ak ñoom dara génnal rek boo demee nga rey nga wat sa bopp te rey sa li nga war a rey mu daal dem ba mu defee noonu rek ba jullit yëpp daal di jóg gaaw rey seeni hadiyu daal di watu bi loolu jàllee bañ nekk ci biir sulxu bi am na ku ñuy wax Abu Basir Utba ibnu Usayd mu jëkk daw ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am dawee ñëw ngir jébbalu si waa Quraysh yónni ñaari gaañ ñu di ko topp si ñu ko topp si ne ko li ñu siñente woon mooy ku daw ñëw ci yow da nga ko yebalaat yonente bi daal di koy digal ne ko da ngay dellu ànd ak ñaar ñi di la jël si waaye moom tam mu jóg ànd ak ñoom bañ demee ba tolloo fa ñuy wax Zul Xulayfa la wadd dal ci kaw kenn ki ray ko ba mu ko rayee ka jël daw léegi mu dellusiwaat ci yonente bi ni ko kóllëre gi nga seqoon ak ñoom def nga ko waaye nag man mucc naa ci ñoom yonente bi ne ko waaye nag Madina moom du ma la may nga sax fii ndax loolu firi kóllëre lay tekk ci man kon da ngay dem feneen fudul fii ci Madina mu jógee fa dem ca yoonu Sàmm fa nga xam ne commerce am Quraysh fa lay jaar mu toog fa am yeneen jullit yoo xamante ni dañoo jébbalu woon ñu delloo leen mënuñoo dellu Màkka mënuñoo dikk Madina ñu dem ñoom itam toog foofu fa kooka bañ doon fa mbooloo bañ fa doonee mbooloo nag Abu Jandal moom yi nga xam ne dafa ñëwoon bàyyam delloo ko moom tam daal dem fekk leen bañ fa doonee mbooloo daal di wax nag ginnaaw waa Quraysh ñoo nu teree nekk ci suñu mbokk jullit te ñoom buñ fa nekkee dañuy gën a xatal kon commerce mu fi jaar jóge ci ñoom léegi suñu cër ci dund dana ko jël ci ñoom loolu moo waral ñu toog fa commerce mu fa jaar ñu nangu ko léegi rey ñoom mbaa ñu xeex ba waa Quraysh ñoo mujj yéenee ci yonente ne ko dañoo bëgg nga dimbale ñu jël ñu lekk te sart boobu dañoo bëgg nga dimbale ñu sart boobu ñu dindi ko muy ku ñëwati léegi daal mën nga ko téye
yonent bi d'accord ñoom ci loolu kon ñooñu li yonent bi waxoon kooku ne képp ku jógee fii ku ñëw ci noonu ñu delluwaat ko yëpp yàlla dana ko moo koy jàppaleel boppam ba woon ko yoon kon ñooñu yoon woowu leen yàlla woon ba ñu mucc ci coono yi leen yéefar yi waroon di sonal ba yéefar yi ñoo mujj woo yonent bi ci dindi sart boobu leen ginnaaw sulhul Hudaybiya googu la aaya bi wàcc inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar ba bi aaya boobu wàcce sax am ñu ne yonent bi ndax lii ak fathu la mun leen waaw giñ naa ko ci yàlla mi yor sama bakkan ni ak fathu la nit mën naa yéemu ci lu tax yàlla tudde sulhul Hudaybiya muy ak fathu te booba dugguñ Màkka xeexuñ umra bañ bëggoon defuñ ko ba noppi mu ne ak fathu la waaye ku settantal fatxu gi mu ko tudde te ginnaaw bi mu daataan mat ñaari at képp la fatxu Makka am te it mi ngi sababoo ci sulxu bii yooyu yëpp ku ko boole da nga xam ni sulxul Hudaybiya dëgg mooy dëgg-dëgg fatxu bi sax moo tax Ibnu Mas'ud daana wax ni yéen fatxu Makka ngeen tuddee ak fatxu waaye nun de sulxul Hudaybiya la ñuy jàpp ni mooy fatxu bi dëgg-dëgg ndax li tax mu doon fatxu bi dëgg bi ñu siñeente sabtu yooyu ñu siñeente ñu fekk fukki at duñ xeex nangam ba tëral ko ba noppi diir boobu nga xamante nit ñi kenn ku ne am nga sécurité ci sa bopp ñuy daje di waxtaan diirub loolu lu ci ëpp ñaar rek boromum xel muñ giseel ba waxtaan ak moom ci diin rek dana dugg si ba diirub sulhul Hudaybiya diir bi mu amee ak fi ñuy fatxoo Makka lu ëpp mbooloo mi nekkoon ci islam dugg nañu ci biir diine ci kaw waxtaan ak diisoo ndax li ciy joxe ab tegtal mooy sulhul Hudaybiya yonte mi ngi àndoon bi neen ak ñeent téeméer gannaaw ñaari at la fatxu Makka am te bi muy dem yóbbaale na fukki junni nit ñu xamee ci ni kon sulh bi li mu indi ci dugal ay nit ci islam moo ëpp doole li guerre daan dugal kon fatxu gi ko yàlla tudde ak fatxu dëgg la ñu gisa ci ni kon sart yooyu li muy diis yonente bi nangu alquran tuddee ko ak fatxu te gisaguñ benn membre ak naqari gi naqari woon jullit yi te mboolem danañ ci naqari woon ginnaaw bi saafarawu na bañ gis la yonente bi jublu woon yëpp buñ ko boolee danañ ci xamee ni alquran ak wax yu rek bàyyi ko ci yàlla waaye du xalaat doomu aadama léegi nag bi yonente bi jógee foofii ci Hudaybiya nag la tàmbaliwaat beneen doxin bu bees te mooy islaam yàlla daf ko wax ne ko ma arsalnaaka illaa kaafatan linnaasi bashiran wa nadiran walakinna aksara naasi laa ya'lamuun boo xamale ne ko nag dañ laa yónni ci nit ñëpp it lañ la yónni loolu moo waral buur yi mu jamonoon teeloon mu bind leen ay bataaxel di leen woo ci diini islam bind na leetar ci buuru Rom yónni fa ku ñuy wax Dihya al-Kulabi leetar ba mi ngi tëdd nii bismillahi arrahmani arrahim min muhammadin rasulillah ila hiraql azimi rom mu ni lettre bi mi ngi bàyyi ko ci muhammad mi yonent bi yàlla jëm ci hiraql mi doon kilifa Rom salaamun ala man ittabaa al huda mooy maa ngi nuyu képp ku jaar ci yoon njub ñu ko amma baadu fa inni ad'uka bi di'ayati al islam léegi nag maa ngi lay woo ci woote islam aslim taslam yuutika allahu ajraka marratayn jébbulul boo ko defee da nga mucc te yàlla dana la fay sab yool ñaari yoon ngir li nga war na am ci nguur gi doo ko ñàkk te dana la fay ëllëg ni ko fa in tawallayta fa innama alayka ismul arisiyiina ni ko bu fekkee nanguwoo li ma lay wax nag bàkkaaru mbooleem surga si la topp yaa ko gàdduwaat daa ciy teg aaya bi wax ni yaa ahlal kitaab daal ni yaa ahlal kitaab taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum allaa na'buda illa allaha wala nushrika bihi shay'an mooy yàlla dafa wax yonte bi ne ko neen yéen ahlul kitaab kaay leen wisi ma ci benn baat boo xam ne maa ngi yéen a ci yem muy ñu bañ a jaamu kenn ku dul yàlla te bañ ko boole dara bataaxel boobu la bind buuru Rom wax nañu ni bi bataaxel bi àggee dafa wax ni ndax xam nañu ci dëkk bi ñenn ñu dëkkee ci réewi arabe ñoo xam ne xamante nañoo kii di woote yonente bi bañ waree fekk Abu Sufyaan ñëwoon fa ànd ak mbooloo mu bokk ci Quraysin doon dox si wàllu commerce ba ñu leen woon leen yéen dëkk foofa ñu ne waaw ñu woo leen buur bi moo leen soxla biñ ñëwee buur bi laaj leen ni leen kii di woote ak yonent
ana kan moo ko gën a jege ci ak mbokk ci yéen Abu Sufyaan ni ko man mu woo ko ni ko ñëwal mu ñëw mu ni ko nu aw askanam demee ci yéen mu ni ko askan bu baax la fa am maanaam sa ña fa gën la bokk mu ni ko ndax am na kenn ku mas a woote lii mu woote nii ci aw askanam Abu Sufyaan ni ko déedéet mu ni ko ndax daa ngeen ko tuumaal aw fen ndax daana fen xam ngeen ci moom ay fen Abu Sufyaan ni ko déedéet mu ni ko ndax ay baayam ak i maamam ndax buur da cee amoon Abu Sufyaan ni ko déedéet mu ni ko ña ko topp mooy surafaa uya wala ña gën a néew doole ci nit ñi ñoo ko topp Abu Sufyaan ni ko ña gën a néew doole ci nit ñi ñoo ko topp mu ni ko dañuy dolli ko wala dañuy wàññi ko mu ni ko dañuy dolli ko mu ni ko ndax gis ngeen kenn ku dugg ci dina ja mu jàkk mu mere ko bàyyi Abu Sufyaan ni ko déedéet mu ni ko ndax dana war kulëre da ngeen gis muy firi kulëre Abu Sufyaan ni ko déedéet jamono bi ñu toll nag xamuñ ci moom firi kulëre jamono bi ñu toll nag am nañu kulëre guñ dox ak moom guñ seq ak moom xamaguñ lu mu ciy def waaye xamuñ woon ci moom firi kulëre buur bi ne ko ndax xeex ngeen ak moom Abu Sufyaan ni ko waaw mu ni ko seenu xeex ak moom nu mu demee mu ni ko dañ koy seddoo rek yiisaa moo ñuy gañ yiisaa ñu gañ ko mu ni ko lu mu leen di digal mu ni ko li muy wax daal mooy jaamu leen yàlla te bu leen ko booleeg dara li suñuy bàyyi daan jaamu xërëm yi daf nu koy tere di digle julli ak dëggal ak fegu ak matale kóllëre ak matale ab del bu dalee nga fonk dandi ni ko yii daal lay faral di wax ni moom lay digal leen wax nañu ni bi Abu Sufyaan waxee loolu ba noppi dañu ko léegi laaj naa la nga wax ne ci ña fa gën a askan la bokk laaj naa la ndax dafa am ku jëkk woote lii ci aw askanam nga ni déedéet bu fekkoon dafa am ku ko fa jëkk woote damay xam ne nit kuy toppandoo ku jëkkoon a woote dara képp la laaj naa la ndax xamoon ngeen ko ci ay fen nga ni déedéet te nit mënta bàyyi fen diggante ak nit ñi ba noppi di fenal yàlla laaj naa la ndax ay baayam buur da cee amoon nga ni déedéet bu fekkoon ne buur am na ci damay jàpp ni nguuru ay baayam rëcc rek mu bëgg koo toppatawaat laaj naa la ndax sharif yi ñu baax ñi maanaam kilifa yi nit ñi ñoo koy topp wala way néew doole yaa koy topp nga ni way néew doole yaa koy topp te yonente yi fi ma sa jaar yëpp yéen ñu néew doole ñi ñoo leen di jëkk a topp laaj naa la dañuy dolli ko wala dañuy wàññi nga wax ne dañuy dolli ko leerut ngëm it noonu la demee ak ngëm yàlla bu duggee ci xol bi léegi dañuy dolli ko waaye du wàññi maanaam yonent yëpp ni ñu tàmbalee mooy seen mbir day tuuti ci njëlbeen gi waaye day dolli ko ba muy àgg fa mu war a àgg laaj naa la ndax kenn dana ca bàyyi ko di mer di murtat di dem nga ni déedéet leerut ngëm it noonu la mel kum xas jaxasoog sam xel sax xol du xalaat di ko fa bàyyi di ko woon gannaaw laaj naa la dana war nga ni déedéet ab yonent du war laaj naa la ndax xeex ngeen ak moom nga ni waaw ma laaj la nu xeex bi demee nga ne dañuy gañe ndi ko gañe yonent yëpp foofu lañ jaaroon laaj naa lu mu leen digal nga wax da leen digal jaamu yàlla képp bañ a bokkaat léegi moom lii mooy li yonent yi daan digal lii ngay wax daal bu wéree xiraq leen ni leen ni Abu Sufyaan lii nga wax bu wéree fii ma teg sama ñaari ndëgg yi tey dana ko mos a ndax mu nekk ci dëgg foofu la tàggoo ak ñoom moom buur boobu léegi nag noonu mu yónnee bataaxel boobu kon dama ko ne cuqe ci biir bataaxel yi rek ndax loolu mu wax ci bataaxel boobu rek bataaxel yi mu yónnee waat it maanaam mu demee noonu la ca wax yónnee na ku ñuy wax Abdullah ibn Huzafa mu yónni ko ca Kisra ibnu Hurmuz Kisra moomu dafa xottite bataaxel la dégg nga yonente bi daal di ñaan ni yàlla na ko yàlla xottite waaye biir bu gàtt la nguur ga tasaaroo mu yónni Jaafar ibn Abi Talib ci buuru Éthiopie ci Najaasi moom dafa mujj jëbblu ba bi mu faatoo yonente bi moo toog foofu ci Madina jullee ko noonu la yónnee ci buuru Misra ñu di ko wax Muqawqis waaye Muqawqis moom ba mu ko jàngee bataaxel moom itam daf ko yónnee ay hadiya yónnee na ko ñaari jaam yu jigéen yoo xam ne jigéen bi ñuy wax Mariyatul Xibtiya te moo jur doomam bi ñuy wax Ibrahim ci ñaari jaam yooyu ko kilifa Égypte gi yónnee woon ci la bokk yónnee ko yeneen hadiya nag yonte bi yónnee ab bataaxel ci ki ñuy wax Munzir ibnu Sawa moo doonoon attekatu Bahrayn kooku it dafa jëblu li mu jëbloo it bind yonte bi lettre ni ko fii nag dama fee nekk ñoo xam ni ay nasaraan lañu ñenn ñi ay yahud lañu ñenn ñi ay majus lañ waaye yonte bi jox ko ndigalul mu yor atte bi atte ko ci atte bi islam ku ci nangoo jëblu ka ci nangu wute jëblu nag nañu koy laaj lempo mu di ko fay mu tëralal ko ab atte mu kon ne noonu la yónnee ci ku ñuy wax Hawza ibn Ali te mu nekkoon Yamaama noonu la yónnee ku ñuy wax Haris ibn Abi Shamir al-Ghassani mu yónnee ko moom itam mooy ke nekkoon Dimask moom itam yónnee na ci ab lettre buuru Amman yonte bi yónnee na ko ab lettre kon bataaxel yi mu yónnee yëpp nag
daanaka max naa yi noonu waaye néew na ci nag ku jébbalu ku ci lu ñooñu ma tudd rek li ci daanaka amul ay résultats yu leer dara la. kon ginnaaw bu Xuday bi jàllee ba yonte bi bind bataaxal yooyu ne ko ci buur yi jamonoon teel li nga xamante ne mooy ay xasawaat yu fi doxaat ba tey moom itam résultat yu leer daanaka amoo ay jaar rek moom itam danañ ci jaar dugg Ghazwatul Ghaaba am na ci diggante bi ak xareb fa ñuy wax Xaybar mooy yahud yi nga xam ni ñoo dajale woon kuréeli Màkka ak ci arab yëpp ba sababoon la ñuy wax Ghazwatul Ahzab bu ñu weesoon ci ginnaaw muy Ghazwatul Xandaq waa Xaybar ñii ñoo ko sababoon ñooy ñi nga xam ne ñoo demoon ca Bani Qurayza waar leen bañ firi kuréel gi ñu seqoon ak yonent bi war ko loolu li ma waral bi jullit yi demee ba noppi ci mbirum Quraysh nga xam ne am nañ ay kuréel yu war dox seen diggante fukki at yoo xam ne xeex du am ñu jóg nag ngir régler mbiri tooñkat yooyu te mooy waa Xaybar yonent bi muy jóg jëm ci Xaybar la wax ni ku bëggut a xeex nag bul ma topp waaye mbooleem ña demoon ca Umratul Hudaybiya muy junni nit ak ñeent téeméer ñun ñëpp ànd nañu ak moom dem ci biir situation yooyu ci la kooku ñu wax Abu Hurayra saxaaba gi boobu ñu wax Abu Hurayra ci situation yooyu ci la jëbbaloo Xaybar dañoo sange woon dañoo doon ay yoo xam ne dañoo am ay sange yu ñuy sange wu ca biir mu mel ni dañ ko xaajoon ñaari xaaj am na ci xaaj boo xam ne juróomi sange nga ci biir muy sangees fa ñuy wax Naim ak sangees ka ñuy wax As-Saad ibnu Muaz ak sangees ka ñuy wax Xulaatu Zubayr ak sangees ku ñuy wax Ubay ak sangees ka ñuy wax An-Nizar kon juróomi sange yooyu mooy benn xaaju Xaybar bu ñaareel bi ñetti sange ñoo ci nekkoon muy Xisnul Qumus ak Xisnul Watih ak Xisnul Salalim am na yeneen sange nag yu dul juróom-ñett yooyu waaye yu ndaw la woon yoo xam ni agguñ ci dëgëraayu sange yooyu amuñ it kàttan gu toll ne boobu ñu ñam xeex bi dëgg-dëgg nag mi ngi amee ci sange su jëkk si xaaj bu jëkk boobu mu jëkk tudd boobu nga xam ne juróomi sange ci nekk waaye xaaju ñaareel bi sax jëkk yonent bi di xare ñoom dañoo def istislaam te mooy dañoo joxe seen bopp kon sange si jullit yi jëkk song ci sange yooyu mooy sange si Naim teg ca As-Saab ibnu Muaz teg ca Xulaatu Zubayr teg ca Xulaatu Ubay teg ca Xisnul Nizar noonu lañ ko fatxoo benn par benn ba yooyu yëpp dugg si ci loxol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaaj ñaareel bi moom daf leen a encercler rek ñu ak ragal dugg leen ñu daal di ñëw def musalaha ak moom ni ko da ñuy bàyyi suuf si di xaaj alal bi dina ko jox dina jox genn wàll bi te nga bàyyi na fi ñu yor ko yonent bi dëppoo ak ñoom ci loolu sange sañuy wax Fadak nag ak Waadil Xuraa ak Tayma ñoom ñëpp it dañoo ñëw musalaha ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu ab xeex di fa am moo tax yonent bi dellu Madina kon xasootu Xaybar noonu rek la demee ñu des ci xare yi nag ak yabal yi soldat yi mu doon yabal jëkk Fathu Makka ni ñu ko mën a gàttale mooy nii Ghazwatu Zaatir Riqaa am na ñooñu daanaka ay kaw-kaw lañu rek yu nekkoon ay sàmm foofu yi di def yii saa jurug nit ñi dina génn di sànni ñu géer ko daal duggaat ci biir doj yi ñu yonente bi dafa jóg dem dal ci seen kaw ray ña ñi la ca des làqute ji daanaka moom itam doon lu kii loolu ba ca des mooy Ghalib ibnu Abdillah yonente bi yabal na ko ci Banil Muloox ca fa ñuy wax Xadit yabal na it Omar ibnu Xataab ca fa ñuy wax Turba ci weeru Saabaan ci atum juróom-ñaar ci gàddaay gi boobu mi ngi ànd ak lu mat fanweeri nit yabal na ka ñuy wax Bachir ibnu Saad ci Bani Murra Ghalib ibnu Ubaydillah al-Laysi mu yabal ko ci weeru koor ci atum juróom-ñaareel ci Bani Awaan ak Bani Saalaba ci xare boobu ci la Usaama rayee kañ ñuy wax Murdaas ibnu Nahbak gannaaw bu mu waxee laa ilaha illallah te biñ ko waxee yonent bi ne ko kooka gannaaw bu mu waxee laa ilaha illallah la ko Usaama rey mu naqari yonent bi lool ba mu feeñ ci génn kanamam mu ne ko ndax gannaaw bu mu waxee laa ilaha illallah nga ko rey mu ne ko waaye da ko wax ngir muslu mu ne ko tee nga woon a xar ab xolam ba xam lu ca nekk ci biir loolu dis ci moom gan
ci rey gi mu rey nit ginnaaw bu mu waxee laa ilaaha illa ak donte da ko wax ngir ragal sax dañ ko waroon rey. Abdullah ibn Rawaha yonent bi yebal ko Xaybar ci wàllu Sawaal ba tey ci atum juróom-ñaar Bashir ibn Saad mu yebal ko Yaman ku ñu wax Abi Hudud al Aslami mu yebal ko fa ñuy wax al Ghaba. kon loolu ay saraaya la yoo xam ne dafa dox ci diggante sulhul Hudaybiya ak fathu Makka. ca déwén sa nag la yonent bi jóg dellu Makka ngir mottale umra googu nga xamante ne moom la doon def tañ waxanteeg moom ne daf koy bàyyi ba déwén ca déwén sa bi mu ñëwee waa Makka génn dem ca bitti yonent bi am fi ñetti fan wër Kaaba gi ànd ak jullit yi ginnaaw bi mu jógee ci umra googu nag ba tey yabalaat na sariyab ku ñuy wax Abil Awja mu yabal ko ci Bani Salim Ghalib ibn Abdillah mu yabal ko Fadak Kaab ibn Umayr mu yabal ko ca fa ñuy wax Zaatu Atlah Sujaa ibn Wahb mu yabal ko ci Bani Hawazin ñëpp ay yablal yoo xam ne daanaka amul ay résultats yu leer la ndax ñenn ñi dañuy dem ba àgg ñooñu daw dugg ci biir daje rek laqtu yi tax xare Mu'tata ci diggante boobu la am la ko sababit mooy yonente bi dafa yabal ku ñuy wax Xaaris ibnu Umayr al Asdi mu jox ko bataaxela mu jëm ci kilifa Busra ku ñuy wax Surahbil ibnu Amr bokk ci waa Gassaan dogale ko rey ko te Surahbil moomu mi ngi nekkoon ca Balqa nekkal fa kilifa Xaysar ma doon kilifa kom moom la fa nekkaloon xam ci àtteem la ndox mu jàpp ndawul yonente bi yeewu ko yóbbu ko rey ko loolu nag dis ci yonente bi lool bi mu diisee ci moom gan mu waajal ab arme boo xam ne mat na 7 junni nit daal di jiital ku ñuy wax Zayd ibn Harisata daal di nag na Zayd yor drapeau bi jiitu bu ñu ko reyee na Jaafar ibnu Abi Talib jiitu bu ñu ko reyee na Abdullahi ibnu Rawaha jël drapeau bi bu ñu ko reyee nag na julli di tànnal seen bopp ku leen di jiite mu mel ni nubuwa gi rek feeñ na foofu ndax noonu mu leen tagalee ak noonu mu waxee ne bu ñu reyee kii na kii jël noonu la ñu leen tagalee rey leen kenn par kenn bañ jeex ndax yonent bi mu leen yabalee la leen dénk ni leen nag na ngeen dem ba fañ reyee sama ndaw lii muy Xaaris ibnu Umayr ngeen woo ña fa nekk ci diine islam bu ñu leen wuyoo baax na bu ñu leen wuyuwut ngeen xeex ñoom daa leen dem leen xeexi ci yoonu yàlla xeexi leen nag ku weddi yàlla waaye nag bu leen wor bu leen soppi seen i jikko bu leen rey xale bu tuuti bu leen rey jigéen bu leen rey am màggat mu jeex tàkk képp ku beru ci ab bérébam di jaamu it muy xeeti làbbe yi na ngeen leen bàyyi bu leen dagg ak garab bu leen màbb ab tabax yëpp tere na leen ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon lu am solo ci ay jàngale. léegi ñu daal di jóg daal di dem ba àgg ci béréb bu ñuy wax Maan ci suufu Saam waaye foofu lañ dégg ni Hiraql mi ngi ci béréb ba ñuy wax Maab ci suufu Balqa ànd ak lu mat 100 junni nit ci waa Room mboolem juri arab yi nekkoon foofu muy Laxm ak Jusaam ak Balqin ak Bahra ñoom itam dajale lu mat 100 junni nit. jullit yi bi ñuy jóg 3 junni nit lañ yaakaaruñu woon moos ni danañu daje ak arme bu toll nii ay 200 junni nit ci 3 junni nit loolu xet na ko yàlla amul jaaxle ni kon nañ taxaw nañ def ndànk ndax 200 junni nit moom 3 junni nit ñu ñuy xaar ñoom ñu ne luy taxe ñun nañ bind yonent bi leetar bu ñu ko bindee leetar benn mu dolli nu mbooloo wala mu jox nu ndigal lu mu digal ñu xam ne loolu la mu digal waaye Abdullah ibn Rawaha ne déedéet yéen li ngeen di bañ moo leen tax a jóg te mooy dee ci xare ñun bi ñuy xeex xeexuñu ngir mbooloo mu bari xeexuñu ngir mbooloo mu bari dañuy xeex ci diine ji ñu yàlla yónni ku ci dee dem àjjana loolu mën tax di waaye li ngeen di ragal mooy li ngeen bëgg ngeen a dee ci xare te bëggu leen a jàkkaar lu mu ne loolu lu muy tekki waaye ñoom ñëpp ñu far d'accord ni kon nañ dem xeex rek fu lu ci yàlla dogal ñu xam waaye ndeysaan noonu la ñu xeexee ñu rey Zayd ibn Harisa Jaafar ibn Abi Talib jël drapeau bi ñu rey ko Abdullah ibn Rawaha jël drapeau bi ñu rey ko léegi ba drapeau bi daanu ci suuf daanoo ku ñuy wax Saabit ibnu Arqam jël ko mi ngi bokk ci Bani Ajlaan bi mu ko yëkkatee ni jullit bi kon waxtaan leen ba xam ku ngeen di jiital mu yor drapeau bi ñu ne ko teen ko yor mu leen de du ma ko man léegi ñu dëppoo ci ni kon nañ ko jox Xaalid ibnu Walid Xaalid ibnu Walid moomu bi mu jëlee drapeau bi xeex na xeex bu metti wax na ni damb naa
lu mat juróom-ñeenti jees yi damm na ci sama loxo ci bés boobu waaye njàmbaare googu yëpp nag teewul xel daal nanguwul ñetti junni nit di jàkkaarloo ak ñaar téeméeri junni nit buñ gañe woon nit da leen di bett waaye xel nanguwul loolu tax Xaalid feeñal ci ak nite ak yeewute ni première bis bi moom doxal na ak njàmbaare ba ngoon jot waaye bisu ñaaral bi mu soppi arme bi ni mu ko programme woon ña féete woon gannaaw mu féete ñëw ci kanam ñi féete woon ndijoor mu yóbbu leen ci càmmoñ ñi féete woon càmmoñ mu yóbbu leen ci ndijoor ñi féete woon kanam dem ca gannaaw bi waaroon seen arme bi noonu mu soppi ko dañoo am tiitaange xol ngir jàpp ñi dañ leen a dolli mbooloo biñ jàppee loolu ba tiitaange jooju dugg seen xol Xaalid jiite arme bi ba noppi nag di arrière ndànk par ndànk di arrière waaye bi ñuy arrière bëgg a arrière ak jullit yi bañ rocc ko ndax buñ jekk-jekki woon daw dana dis ndax danañ leen dàq te buñ leen dàqee buñ yeexee kenn du mucc waaye def na ci ak yeewute di arrière waaroon it ñemewuñ leen a topp si ngir dañoo ragal ni pexey xare la rek noonu la Xaalid arrière bañ dem seen yoon dem ñibbi Madina maanaam mucc googu kon Xaalid ci yeewute googu la doxal bañ mucc dellu Madina ci jàmm xare boobu fukki nit ak ñaar ñoo ci dee ci jullit mu mel ni waa Rom moom lim ba ca dee dëgg-dëgg xamee su ko waaye xare bu Mu'ta boobu donte li deret ji ñu rayoon yonente bi ni woon nañ ko fayu ji jotuñ ca it am na importance bu am ci diine ndax arab yëpp ni xamee Rom ak doole ji ñu am dañoo jàppoon ne képp ku jóg di jéem a xare ak ñoom moom da ngay xaru rek mu jeex buñ ne nag Muhammad yabal na ab armoom ñu dem jàkkaarloo ak waa Rom ba ñëw ca ña ca dee bëriwuñ loolu am na leneen lu muy dugal ci boppi arab yi ci ak ragal ak respect bu ñu leen di jox ñoom jullit kon ba tey loolu nax saa yit am na importance moom xare Mu'ta boobu ba tax na ginnaaw bu xare boobu jàllee bari na ci biiri arab yi ñu dugg ci islam lu mel ni Banu Salim dugg si na giirug Asja ak Ghatfaan dugg si ak Zubyaan ak Fasara ak yeneen sax yoo xamante ne loolu yi moo leen taxa dugg si ci diine islam kon lii mooy xew-xew yi am ca Xudaybiya ak xare yi amaat ci diggante bi te noonu ma ko tuddee rek mooy li ëpp solo ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jaar-jaaram liñ ci loo ci xamante ne bu ñu ko nettalee wax ko dana am njariñ lu ci jullit yi mën a jëlee jàng ko ci lépp dañ ko nett waaye yi ma jaar siira bi noonu la demee waaye nag xare yooyu andiwuma teqantali ngir yu ci bare bari amul ak mujj ndax yenn yi day yabal ab arme ñu dem ci ñu doon dogale nit ñi di nangu seen i alal bu demee dañuy tasaaroo ci biir doj yi yaa ca des it du am résultat yu mujj xam waaye nag li ëppaat solo ci li ci sunu kanam mooy Fathu Makka kon ci waxtaan yi ñu jëm danañ ko andil bokk yi andil leen li aju ci mujjug dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li ci ab jullit mën a jàngate it bu soobee yàlla danañ ko andi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.